الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñoo ngi nuyu waa jumaa ji yëpp di nuyu alxalifa di ko ñaanal yàlla, di nuyu al imam di ko ñaanal yàlla, di nuyu képp ku teew di jumaa ji rek di la jox wàccuwaay ba nga am fa yàlla incha allah. fas yéene waxtaan suñu wuutu sëriñ daara maxtaar ci bayaan bi doon la mënee suñu ko nag fas yéene tam waxtaanee lenn ci asaka. xam ne ñoo ngi ci jamono ñoo ngi ci période ndax ku bay ba jamono ji jël moom doon la xam nga ni nga génnee asaka ñu fàttali la ko ndax yàlla moon wa zakkir inna zikra tanfa'ul mu'minin. kon fàttali wante lenn li nga xam ne noonu lañu war a génnee asaka ak ñenn ñi nga xam ne ñoom la yàlla tudd ne ñoom lañu war a jox asaka incha allah fi heure bi yëpp rek di wax ne asaka mbir la moo xam ne yàllaa ko farataal ci jullit bi pour mu def ko farata boo xam ne nag yonent sallallahu alayhi wa sallam leer la ñu ko jàngal nañu ko ay saxaaba bi ñu fi ñëwee jàngal nañu ko même ba saxaaba yi génne àddina ña fa nekk wuutu leen jàngal nañu ko mu loo xam ne dafa sax dafa ñëw ci alquran ñëw ci sunna ñëw ci ijtimaa ko suba muy loo xam ne lu war la ci bépp mukallaf boo xam ne am na loo xam ne waras nañ koy génnee asaka. jàng nañ ci sootu tawba yàlla ne innama yaxmuru masajid allah man amana billahi wal yawmil axir wa aqama salata wa ata zakat. kon su boobaa rek asaka xam ne yàlla ñu ko digal ci képp koo xam ne gëm na yàlla gëm bis penc muy taxawee asaka te muy mu ngay joxe. ci jamono ji ñun ñuy dund ci saalum nag asaka nag mooy asaka mbay. xam ne ku nekk saalum yaa ngi bay war na nag li ngay bay su matee nisaab nga génnee ko asaka. ak lan mooy mat nisaab ca la ngay bay. bari waa na ñoo xam ne ñoo ngi bay dañoo mel ni man xamuñu na sin bay mi bu tollee fii lay mat nisaab ak bu tollee fee lay ñàkk mat nisaab. am na ñoo xam ne ñoo ngi bay xam nañ ne war nañoo génne asaka mais xamul ni ñu ko war a génnee. am ñoo xam ne far nag dañoo sàggal bët ba mel ni man xam ne duñu faral di génnee sax asaka. asaka ni nga jàngee ci dugub benn borom xam-xam daf ne woon xamlu nisaabi tamri wal xububi xamsatu awsuqin bi sarti tiibi. nisaabu tàndarma ak nisaabu dugub ñoo bokk seen màndaxa mooy xamsatu awsuq. buñ na xamsatu awsuq nag laaj na seetantal bu baax laajaat ku ko jàngi woon nafaraat ki nga jàngul woon jàngi ko te sax ci di ko nafar. ndax bu dee xamsatu awsuq benn wasuq bu nekk doon juróom-benn fukki saa mooy sittoona pot juróom-benn fukki pot bu nekk à peu près dina mat 2 kilos. boo amee sa nag benn wasuq ñu ne juróom-benn fukki pot nga amaat beneen wasuq ñu ne juróom-benn fukki pot nga boole ko muy 120 pot nga amaat beneen wasuq muy juróom-benn fukki kilo nga amaat muy juróom-benn fukki pot nga amaat beneen wasuq muy juróom-benn fukki pot nga boolewaat ko muy 120 kilos. kon su boobaa am nga 240 kilos nga amaat beneen wasuq muy juróom-benn fukki pot nga boole ko. boo ko boolee total ci poids normal yu ñuy peesee ñun juróomi wasuq boo ko boolee 600 kilos lay doon. bu dee ci pot chan yi ñetti téeméeri pot lay doon. pot bu nekk doon 2 kilos nga multiplier ko mu doon 600 kilos ci li ñuy peesee. kon nit ki bu bayee dugub bu amee lu mat 600 kilos nisaab la asaka war na ca. bu fekkee matul 600 kilos nag lam te génnee naka yéenee sarax bu mu ko yéenee asaka ndax matul nisaab. kon xamsatu awsuq moom lañ moo mat nisaab. wasuq bu nekk juróom-benn fukki saa la mooy juróom-benn fukki pot bu nekk 2 kilos la nga xayma nag boo amee juróomi wasuq benn wasuq bu nekk juróom-benn fukki saa bu nekk 2 kilos la nga calculé ko mu jox la 600 kilos ci sunu kilo normal pot bu nekk 600 kilos la.
bu fekkee nisaabu ceeb la ca ñay bay ceeb nag jamono jii ñu toll nisaabu ceeb 450 kilos la moom mooy tombé ñeent barigo ak genn wàll képp koo xam ne bay na ceeb bi mu ko defaree ba mu pare mu tekk ci bascule bu mu mat ñeent téeméeri kilo ak juróom fukk mooy ñeent barigo ak genn wàll loolu mën na nisaab loolu lay génnee asaka bu fekkee pepp jaar nañ ci léegi mooy 600 kilos moom lay am mat ñu ngi à peu près ci ñett barigo boo peesee ñett barigo mu mat 600 kilos xamal ne mën na nisaab ba nga leen génne asaka bu fekkee da ngaa peese ñett barigo te matut 600 kilos te loolu rek nga am matul nisaab nit ñi nag ñoo xeema ñett barigo rek waaye bu ñett barigo yi xam sul wasox bu nekk juróom-benn fukki pot la pot boobu ñaari kilo la ñaari kilo yi boo ko multiplier par juróom-benn fukki pot mooy dem ñett téeméeri pot pot nga multiplier par 2 mooy dem 600 kilos normal bii ñuy peese kon 600 kilos normal mooy nisaab ci dugub bu dee nisaabu mboq nag mu ngi toll jamono ji 375 kilos mooy tombé ñett barigo ak juróom-ñaar fukk ak juróomi kilo ñett barigo ak juróom-ñaar fukki kilo ak juróomi kilo heure boo bayee lu mat lool ci mboq xamal na li nga bay mat na nisaab def na ko génnee asaka bu dee nisaabul ñebbe nag ci jamono ji moom mooy mboq ñoo bokk xatte moom mi nisaab ba 375 kilos la te mooy ñett barigo ak juróom-ñaar fukk ak juróom loolu lay génnee asaka ci bu dee ñebbe bu dee nisaabul fustux nag ñu xamee ko fuulu soodaani te mooy gerte gi ñu xam 225 kilos mooy tey nisaab mooy tombé ñaari barigo ak ñaar fukki kilo ak juróom heure boo bayee nga teg ci bascule ba gerte ga mat ñaari barigo ak ñaar fukki kilo ak juróom su boobaa asaka war na la ci lii nag luñ jarabu la wut nañ potu mudd natt ko ba xam lu mu doon ci saa ñu jël ñeent potu mudd yooyu xam lu mu doon ci kilo soo koy bind ñëw wax te loolu la sharia jàngale bëri waa na looy jàngale nga jarabu ko ba xam ne nii la demee soo koy jàngale loolu dafay gën su boobaa nag lu waaye def tam xam ne li nga jàngoon te mu doon alquran ak hadis wax nga ko kon loolu mooy xeetu nisaab bi nga xam ne loolu noonu lañ war a génnee asaka am na xeet yoo xam ne boo ko bokkee bay nga bay dugub bay bësi bay saaño doon la dugub ja matul asaka mais boo ko boolee bësi ba dina mat asaka su boobaa da nga leen di boole ñoom ñaar suñ matee 600 kilos bu dee bii man na 300 kilos bii mat 300 kilos nga boole leen muy 600 kilos asaka war na ja wala nga am dugub loo xam ne am nga ca ñeent fukki kilos bii nga am ci bii nga am ci juróom-benn fukki kilos bii nga am ci ñaar fukki kilos muy bese muy saaño wala muy bësi wala muy dugub ji ñu xam nga boole ñett yooyu yëpp ñu mat 600 kilos su boobaa def na ko génnee asaka moom wékk ba di wax naan yajma'uha asruuna sinfan fahludi sab'ul qataani mislu sinfin waahidin ba tey lam la waxoon ci ñebbe muy 275 kilos yooyu bu fekkee amuloo ko ci benn xeeti ñebbe bi te bay nga ay façon yi ñebbe da ngay jël ci xeet bi boole ko suñ matee 275 kilos nga xam ne am nga nisaab nga génnee ko asaka doone ci ñebbe ji laa am lii da nga leen di boole ndax ñoo bokk benn xeet bu dee dugub tam mu teg ci lil qamhi wa sulti sa'iru yujma'u in kaana kullu qabla hasdin yusra'u même boo amee dugub basi saaño da nga leen di boole yëpp nag bu fekkee yëpp ñor na njëkk nga koy góob buñ ne ñor nag mooy tool bi boo ci mënee góob ay gub doon la gub yëpp ñoragut mais am na gub yu ñor ba nga mën cee ñam rek tool ba asaka war na su matee nisaab jëm na la génnee asaka am na xeet yoo xam ne nag nekkul lu ñuy boole juróom-benn xeet yoo xam ne nekkul lu ñu war a boole ci asaka mooy booy amoon ci xeet wi lu matul nisaab am ci xeet wi lu matul nisaab du tax nga boole leen pour ñu mat asaka nga mën leen di génne mooy duxnun wa arzun surratun kasal alas tamrun sabibun xarsuhu isa yabas boo amee lu mel ni mboq nga bay mboq bay ceeb wala bay mboq bay dugub ja matul nisaab mboq ba matul nisaab doo leen boole ndax ñu mat 600 kilos pour ngeen leen asaka wala doo leen boole ndax ñu mat 275 kilos pour nga génne leen asaka déedéet
bu dee mboq mu matul nisaab loolu kon asaka wàcc na la ca loo ca joxe rek yéene ca sarax mais du asaka bu dee dugub ja matul nisaab kon asaka ja wàcc na la loo ca joxe rek yéene ca sarax nga joxe ko mais asaka wàcc na la ca naka noonu gàncax gi ngay wax alas ñun xamuñu ko même boo ca amee xeet woo xam ne bokkuñu matul nisaab defu ci génnee asaka bu dee tàndarma naka noonu boo bayee tàndarma bay raisin tàndarma raisin bokkuñu xeet nga am ci lii lu matul nisaab am ci lii lu matul nisaab su boobaa doo leen boole génne leen asaka yii yëpp bi nga wax ne pour nga génne leen asaka nag day fekk mu doon lu ñor ba nga mën cee ñam loo ci mën a gudd ñam nag asaka war a wut ca asaka comme ni nga koy génnee moo ni nga ko waxee woon léegi juróomi wasox la su boobaa nag bu fekkee ci jamono nawet la xam ne yàlla ji moo tawal boppam ba tool bi ñor su boobaa fukkeel ba ngay génne comme ni nga ko jàngee bu fekkee yaa ngi roosal sa bopp nag nisfu asrin bu ngay génne muy génn wàllu fukkeel ba mooy fa nisfu asrin in suqiya bil kulfa aw walan fa asrun aw huma bin nisba mooy génn wàllu fukkeel bu dee yaa roosal sa bopp exemple comme ñun ni ñuy génne bi nga wóore na sa kilo ji dana mat sa dugub ji dana mat 600 kilos bu neexee nga bàyyi ba bojj soo koy génne bu neexee nga xayma ko génne ko par jox jox comme bu wóor na dana mat 600 kilos boo amee juróom-ñeent takk ba ngay fukkeel nga génne ko asaka bu dee yàlla ji moo ko tawloo ci yàlla ji la tawee ci la ñoree bu fekkee yaa ngi rooseel sa bopp nag comme ni ngi bay sardin yi boo ci amee juróom-ñeent takk ba ngay fukkeel nga xaaj ko ci digg bi génnee genn wàll nga joxat ko sa bopp ndax coono bi ci daj la lay yàlla di fay kon mu ngi noonu nisfu asrin bu dee yaaga nandal al asr muy genn wàll lu mat sëkk bu fekkee yàlla jeega ñoral asaka nag dafa am ñuñ ko war a jox ak nuñ ko war a joxe dafa am ñuñ ko war a jox ak nuñ ko war a joxe léeg-léeg nga dégg nit woo di na la am nga fi asaka de mu ngi nangam kaa jël si ko yàlla bëggee wut noonu loolu day mel ni ngay joxe loo bëggul loo yéenewul borom yàlla daf ne asaka jël leen ko ngeen jox ko seen borom yow yaa ko war a jël foofu borom nekk kooku ko yelloo yaa war a def yitte ba mu yëg ci moom mais waroo amoo droit woo nit na ko am nga fi dugub kaay jël si ko wala am nga fi xaalis kaay jël si ko même bu dee asaka xaalis léegi yombal na ko ma nga ki nga war a envoyé ki nga bëgg a jox asaka bi am na loo ko mën a envoyé xaalis nga envoyé ko boo ko xamul tam gis nga kum dendal wala am nga kum dend koo xam ne boo ko joxee xaalis dana ci jot nga envoyé ko waaye kaay jël sa asaka moom le sariya santaane wut ko da nga koy génnee joxe ji ko ñu ngi ko war a jox nag bi njëkk mooy faqiir ñii ne faqiir mooy ki nga xam ne am na tuuti waaye lam am matu ko dara mooy matu ko dund ren ba déwén mooy ki nga xam ne am na dund tuuti mais amul dund bu ko mat ren ba déwén kooku mooy faqiir ku ci topp mooy miskin nag moom mooy ki nga xam ne amul dara kooku yàlla nat na ko ba daanaka dafay taqale reer te bu reeree du man am lu mu taqale ndékki dafay taqale ndékke bu ndékkee du am lu mu taqalee añ kooku mooy miskin beneen mooy arriq te mooy jaam mooy nga am jaam waroon a génne asaka nga goreel jaam ba mu doon sa asaka comme xeeme li nga war a génne asaka wala al aamil mooy ki nga xam ne dafay liggéey ci asaka bu njëkk buur ke dekkoon buuru sariya daf daan bu asaka jotaan daf daan yónnee nit parce que nit ñi sàgganoon nañ pour génne asaka dafay yónni former ay nit loo xam ne ñoom ñooy dem ngir jëlee asaka su boobaa ñoom ñi wër dëkk yi képp ko war a jox asaka ñi jël ko yóbbu ko xool ña ko yelloo ci dëkk bi ñu yóbbu jox leen ko ko doon la am na alal da nga ko jox asaka ngir sawarloo ko ëllëg bu ko buur wooye na ko kaay dem jëli ji asaka mu mën cee sawar beneen mooy almadine mooy ki nga xam ne dafa boru te boru bi may yàlla taxul mu boru am na exemple feebar na amul lu mu fajoo mu leb xaalis ngir bu mu fajoo kooku am ku gën a yeey asaka amul ku gën a yeeyoo asaka ki nga xam ne feebar na amul lu mu fajoo mu dem lebi bor ngir fajoo ji ko ki waa kii jox asaka nga jox ko asaka bokk na ci gën a yeey beneen mooy mu allafal qalbi ki nga xam ne moom du jullit yéeféer la waaye mu ngi ñëw ci jullit ñi ñu bari mu ngi duggante ak ñoom mu ngi miinante ak ñoom nga jox ko asaka pour xemam loo ko ëllëg mën a ñi ko seen diine ji diine laa biir la diine yërmande la diine dimbalante la man bokk ma ci ñoom te ñu ngi may jox seen alal pour boobaa nga xemam loo ko pour mu dugg ci diine ji moo tax ñu ne na nga ko jox asaka muy mu allafal qalbi beneen bi mooy wabnu sabil doomi yoon koo xam ne dafa laxasi ci sabilillah ki nga xam ne jullit la mu bàyyi ko dëkkam di dem ci beneen dëkk
ngir liggéeyal yàlla wala ngir dox ci loo xam ne lu neex yàlla la yàlla bett ko natt ko ba xaalisam jeex amatul lu mu continuer amul lu mu lekk ku mu jaar ci benn dëkk boobu bu fekkee joxe guñ asaka wala nañ ko dajale jox ko asaka ja ba kem lu mu soxla lu ko mën a du jotali ba fa mu jëm bu dee fekk nañ joxe asaka ki ci yàlla man loo nga dajale loo am jox ko ndax ci sabilillah lay dox loolu mooy juróom benneelu mooy ñi nga xam ne ñoom lañ war a jox asaka ci ñoom la sharia tudd am na loo xam ne nag ñi ngi koy def ñun bëgg góor ñi defut jigéen ñaa ngi koy def suñu jigéen ci sharia am na lu ci sharia doxalee am na lu ci sharia atte muy da ngay gis jigéen mu bay ba nawetam wàcc mu jaay ko am ci xaalis bu bari gerte ga balaa mu nga jaay man na nisaab génnewut ko asaka daf ko jaay noonu automatiquement jël ko daf jëndee ji ko or denc ko ci amuwaaram ba ngir ëllëg bu amee soxla bu ko bett mu génn mu jaay ko fajee ko soxlaam wala mu jël xaale ba jaay gerte ga jëndee ko or ngir denc ko ëllëg bu amee xew wala bu amee waxuma ngir takk mais bay na ba nawet bi wàcc lam am man na nisaab mu jaay xaalis ak la mat nisaab la mu jaay ko ba mu doon xaalis mu dem jëndee ji ko or denc ko bi mu ko dencee nag xaalis boobu or boobu mu denc comme que lam jaayoon pour jëndee ko or mat na nisaab or boobu def na ci génn war na cee génnee asaka bu ko sharia yéegi dafay dem jël or joolaat or boobu ci moom jaayaat ko ba mu doonoon xale wala mu xayma ko la xaye ba doonoon balaa mu koy jënd mu ne ko génnee ko asaka bu dee comme que maroon na asaka rek boo ko dencee heure boo ko dencee rek def na ci génnee asaka wala nga denc ko ngir commerçant wu def na ci génnee asaka kon ñu bàyyi xel bu baax ñun ñi nga xam ne ñoo ngi nekkal suñuy jigéen ci kër yi te ñiy def lu mel noonu ñu yee leen ci waar leen ci xam ne or bëri waa na ñuy jënd or ngir daw asaka moo tax ñu jënd ko am nañ xaalis bañ cee génne asaka tax ñu jënd or denc ko ci am denc ko seen bataay ngir bañ cee génnee asaka sharia bu dee loolu la nag daf lay forcer nga jaaywaat or ba sax génne ji asaka ba pare door a jëndaat or fekkee kii jaay na tam mat na nisaab génnewut ci asaka mu jëndee ko or sharia daf koy forcer mu xayma la matoon nisaab lam ci war a génnee asaka mu génne ko asaka bu dee amaatul xaalis bu mu génnee asaka lam jëndee woon or ñu forcer ko mu jaay or ba mu génnee ci asaka kon ñu bàyyi xel bu baax ñun ñu nekk ci kër yi ak seeni soxna yi ñuy def loolu ñu yee leen ci war leen ci xam ne yàlla ëllëg dana laaj ku nekk noo doon sàmmee sa njaboot te asaka nag mooy sellal alal moom mooy baaxal alal boo amee asaka génnee woo ko ci heure bi nga ko war a génnee sax yàlla mu ngi la commencé mere waxuma laa nag nga bañ koy génnee kon asaka lañ bëgg rek mooy bi nga góobee dugub ji rek nga génnee asaka bi nga génnee dugub ji rek nga génnee asaka boo saa génnee dugub te génnee woo asaka wala génnee nga ko mais yóbbu woo ko bi nga ko yóbbu wutee ba asaka ja lakk du tee yow da nga koy fay bu sa dugub ja lakkee nag sa bopp du tee nga ñàkk a joxe asaka seen borom sa dugub ja lakk na da ngay génne asaka yi jox ko seen borom asaka ja moo lakk te yaa nga génne yóbbu woo ko yàlla na jiyaat sa dugub bi nga remplacé ko ñoo ngi jégalu lu baax lu ci leer ci yàlla dañuy dëng si ñàkk jàng nax ñu war a jàng salaamaaleykum wa barakaatu. juróom-ñaari bërigo ci lan juróom-ñaari bërigo ci lan bu dee dugub mooy li ma la wax léegi xamsatu awsuq la xamsatu awsuq boo ko nattalee mooy 600 kilos téeméeri kilo ñaar fukk boo xaymaa sa tool ba nga xam ne mat na téeméeri kilo ñaar fukk yaa xool lu gën a jàppale ci yow bu la neexee nga génne ko balaa ngay bojji te mooy ba nga amee fukki takk nga génnee benn takk ba comme xam nga mën na 600 kilos bu neex nga bàyyi bojji ba pare nga génne saako boo amee fukki juróom-ñeent saako bëgg fukki nga génne ko asaka comme que mën na 600 kilos yaa xool nu mu gën a yombee ci yow rek nga génne ko noonu asaka incha allah